ñenentu fan ci aw safar na ñépp jóg waaj li safar ngir bambara abion safar la waaj li ahmadal makki alal muntaqa xayril baraaya muhammadin salaamay dafalil yaa ilaahi muhammadi. xar kanam gu belli lool faas yu weex tàll wër ko di mel ni lumière boo ne ko jàkk reetaan ju neex ci ngay njëkk seen mu saf sàpp ak yàlla di jëm ju fees dell ak boromam turam di almuntaxa di ku nu tànn kii tey jii kuréel liggéeyal ku tedd ki tànn jëmm ju tedd ji di kenn ci tànneefu borom Tuubaa yi ngir xamle ko àddina Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke mi ngi feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam nekk ci wetu Kayel ci département bu Mbàkke ay waajuram di sëriñ Mahamadul Bachir moom Cheikhul Xadim ak soxna Binta Jaxate moom sëriñ Maxuja Faal Jaxate moom ku tedd gi bokk ak sëriñ Moustapha Bachiru ak sëriñ Isaaxa ñaari waajur sëriñ Maxuja Faal Jaxate mi di waajuru soxna Binta Jaxate mi meññi sëriñ bi mook sëriñ Moodu Asa Jaxate mi jur sëriñ Amsadu Jaxate ñoo bokk benn waajur wu góor ñu bokk ci askanu Mewnu ku baax ki moo ngi tàmbali am njàngum alxuraanam ci Daaru Salaam Kayel ci bi mu tolloo ci juróomeelu atam ginnaaw bi waajuram Serigne Bachiru yóbbu ko ca Touba Mbul di benn ci dëkk yi mu sos ginnaaw bi it la ko yóbbu ca Jurbel ci jàngalekatu alxuraan bu siiw bu mag bi di Serigne Mor Mbay Siise te foofa la mottalee am njàngum alxuraanam ginnaaw bi mu àggalee njàngum alxuraanam kilifa gu tedd gi delluwaat na Touba Mbul ci négalu waajuram Serigne Bachiru ngir tàmbali fa njàngum xam-xamam mu tàmbali ko ci loxoy jàngalekat bu siiw bu mag bi di Serigne Habibullahi Makki imam mu def fa ab diir ba géeju lool ci wàllu xam-xamu diine ba ci atum 1953 la am yéene dem ci réewu Murtani ngir yeggale fa am njàngam mu laaj ci ndigal waajuram di kilifaam ba mu jox ko ci ndigal mu door a dem ba mu fa demee def na fa ab diir jàng fa lu bari ci wàllu xam-xam ci làkku arab rawatina lii di naxwu di grammaire arabe ak sarfu di morphologie ginnaaw bi it la fa jugee dellusiwaat ci réew mi ngir mottali am njàngam ci sëriñ Mahamadu Dem ca Njaareem Cheikh Mouhamadul Muntaxa di jàmbaari xam-xam ju xam-xam jaral lool mu jeex tàkk ci sàkku xam-xam ak tasaare ko fonk lool ñi ci yëngu di leen taxaw ci wet yépp waaye géeju lool ci xeetu xam-xam yu bari te wuute lu ci mel ne alquran adab naxwu tasawuf philosophie fiq ak arut ak yeneen fànn yu bari lool te wuute muy jëmm ji sell lool bari xam-xam yaatu dënd di jaamu ko tu yàlla bu fees dell ak boroomam te jax takk ci Cheikhul Xadim ginnaaw bi mu sàkkoo xam-xam ba àgg ci fu kawe lool amal na ay jéego yu am solo ci yaatal xam-xam ci mbindeef yi jaare ko ci anam yu wuute muy bind ay maxaal di ay article ak i way ci làkku arab waaye amal ay waxtaan yu am solo lool ci làkku wolof mu tasaaroo lool fees dell ak i njariñ ak i waare ku ne it ci taxawaayam yi mu def ci wàllu xam-xam taxawal bibliothèque bu am solo lool ca Touba Daaru Minan tuddee ko maktabatu Cheikh Mahamadul Bachir taxawal na it ay daare alquran di fa jàngale xam-xam ak i tarbiya ci ay kàngam yu bari lool génnee ci moom te ay boroomi xam-xam lu ci mel ne daara ji mu tuddee mahadu Cheikhul Xadim te mu nekk ca Touba Daaru Tansil te mu sosoon ko ci atum 1997 sottal jàngukaay bu mag bi di complexe Cheikh Ahmadul Xadim bokk ci mbébét yi fi sëriñ bu mag bi bàyyi woon ba yàlla dogal mboolu mu bari tàmbali faa génnee ak seeni lijaasa ci fànn yu wuute bokk na ci ab taxawaayam ci tasaare xam-xam di bind ay maqaal di ay article ci làkku arab ci ay xam-xam yu wuute te bari lool njariñ mu bokk ca bii mu tuddee alqalbu aalamun min awaalimi illahi allati la tuxsa al insaanu wa xayaatu daatihi alxaasa alxayaatu fi alqarni alashrin shibhu xalwa maqaal fi xaqiqati aljamal mururu alxayaa xulaasa fi alhimma waliraada الشجرة الرمزية إلى معاني سعادة الأبدية شخصية شيخنا أحمد الخديم ak yeneen article yu mu bind ci ay fànn yu wuute te bëri lool njariñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci mbaax gi ci yërmande ju yaatu ak ubbikoom tax mu doon nit ku amal ñépp njariñ te njariñam amu ci xeej ji amu ci seen mu doon am murit mbaa du murit mu dëkk ci dëkk bi wala dëkk fii ci biir réew ak ci biti réew mboolem fu waay mën a ne njariñam fekk na la fa nga ne moo xam ci zaahir wala ci baatin di jëriñ bindee fi ni ko maamam ju baax di daan defee Cheikhul Xadim moo tax wax ju am solo ji Cheikh Sidi Baba waxoon sëriñ bi mu yell lool ci sëtam bii di almuntaxa wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi sub'ihi wa masaihi Cheikhul Xadim daal bu doon am na sikk benn sikk képp lañ mën a wax ne am na ko muy sax ci jaamu yàlla ak dëkke jëriñ mbindeef yi boroom mbég mi ak taar bi ni ko ñu bëri di woowee mu doon jëmm ji sellu lool fees dell ak njariñ ak yërmande waaye jox tàkk ci Cheikhul Xadim di soññikat bu mag bi ci liggéeyal sëriñ bi tax ne moo leen murid yi ñàkk ci moom sago taxawaayam bu am solo bi ci biir réew mi ak ci biti réew rawatina ci wàllu xam-xam moo tax kuréel liggéeyal gu tedd ki tànn ko ren ji ngir sargal ko
waaye sant ko gërëm ko ci taxawaay bi mu am ci kuréel bi di ko ñaanal ci darajey borom Touba suñ borom yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér te aw fanam suñ borom def ko muy kéemtaan ci ay kéemtaanam di ko ñaanalit suñ borom kàttanal ko sàmm ko aar ko ba mboolem naal yi mu naa la sëriñ bi mu yeggali lépp ba tàmbaliwaat yeneen ba àggale ko te mu ànd ko mboolem murid yi. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf bu mu laal suuf bu mu laal suuf nañ ko yëkkati bu mu laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf bu mu laal suuf bu mu laal suuf nañ ko yëkkati bu mu laal suuf loolu nag bis bi la jëm jëmul xarit bis bi la jëm kon nag jërë ngeen jëf. ñenentu fan ci aw safar na ñépp jóg waaj li safar ngir bambara abion safar la waaj li ahmadal makki